dalli rek jàmm ci tas info abonel ngir dara bañ a di la raw. Idrissa Seck ak beñ bam do na dem di ko seeti jëfale ci kër kii di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko moo ko xam ne woon ne ci ni kat ba fa Idrissa Seck di ñëw daa fekkan moom mu yoroon ay beñ yi dugub, nee na moom lay daan xëdde. Idi nag lam doon yaakaar booba moo di ni fii foofu la nar xëdde, waaye daal moom Sonko dani ko ne fii xëdd gi fi nekkan këllamtikoo nan ko, bu boobaa nag doo fi mën a xëdde. loolee ku kii di Ousmane Sonko moo ko doon xamle ci janno bi nga xamante ne amalal na ko tey démb ci ak ñi nga xam ne di waa Wal Fadjiri. loolu nag indi na lu bëri bëri ci ak pëccëfo, ndaxte ci suba ba léegi nga xam ne moo di jaaykati beñ a dugub bi nit ñi dañ ko sëkki fees fa dell. Ku ci nekk naan day jënd li nga xam ne moo di beñ a dugub, indi beneen bëss ci réseaux sociaux.